pour sénégalais yi yeewu maanaam li ma la koy expliquer mooy aawo ak ñaareel maanaam aawo bi fëgalee ñaareel bi mooy jël aawo bi bu fekkee dafa raxasul ndab yi da ngay gis ni ñaareel bi da koy critiquer bu nekkee ci ak ayam nit da ngay gis ni ñaareel bi da koy critiquer togg bi neexul saf na kaani ñaareel bi du yàkkamti lu dul aawo bi fégal ba mu togg gu neex aawo bi mën naa jël nag togg gu naqari goo xam ne moo dàq aawo bi togg gi muy togg neex na lool waaye ñaareel bi da nga gis ni day saboter aawo bi loolu moom mooy opposition ak pouvoir loolu rek moom moo fi ne mooy Sénégal pour mu leer